لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar muy numéro 347 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam xam ngeen ni ñoo ngi woon ci ñaani suba yi ak ngoon yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon taqoo loolu ku bëgg a am xaritoog borom bi tabaraka wa taala day bokk ci sa programme ndax kat yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku la gën a xir ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a aw ci yoonu am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala tey ñu jël ak ñaan gu am solo goo xam ne ci ñaan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan suba ak ngoon ci la bokk al imam Muslim génnee xadis boo xam ne mi ngi ko jële ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu ngoonee mu wax ne bu gontoo mu wax ne amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha rabbi a'udhu bika min al-kasal wa su'il kibar rabbi a'udhu bika min adabin fi an-nar wa adabin fi al-qabr mu ne bu xëyee it daal di wax ñaan gi waaye fépp fu mu waxoon am say naaw da koy soppi def ko asbahna ñaan gi xaw naa gudd ki ko bëgg a mokkal na dem ci téere yi nga xam ne ñooy dajale ñaani suba yi ak ngoon yi dana ko ca fekk masalan bokk na ci téere yi ci gën a siiw téere boobu ñu tudde Hisnul Muslim téere la bu ndaw nii boo xam ne fegg wi day xonq
traduire nañ ko ci làkk yu bari, bokk na ci français ci anglais làkk yu bari téere booba bu ca demee waxtu wu ne la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan ma nga ca, bokk na ca lim daan ñaan suba gi ak ngoon gi, ñaan yi may wax nii yépp ma nga ca. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan gont da daan wax ne, maam ci ngoon gi da daan wax ne am say naa gontu nañ, wa amsal mulku lillah, mboolem nguurit gont yàlla rek di ko moom. loolu mooy xaal buñ man di nekk rek yàlla mooy moom lépp luy ak nguur. moo tax te bu xëyee it da ko daan wax ni xëy nañ, nguur it xëy doon loo xam ne yàlla rek ko moom, maanaam lépp luy ak moomeel rek ci loxo borom bi tabaraka wa taala. moo tax mu ne bi yadihi malakuutu kulli shay, moom lépp moom borom bi, amul kenn ku fi moom dara, lépp borom bee ko moom. nit ki sax li nga xam ne moom la jàpp ne moom la moom ci alal, borom bi moo ko ci wuutal dong de, waaye nag alal ji alal yàlla la, yàllaa ko moom, kenn amu fi dara. lu toll ne xitmiir sax kenn amu ko fi. xitmiir mooy xooxu tàndarma, morso bu weex boobu di ko muur. borom bi ne ñi ngeen fii ñaan di ko bokkaal, di leen bokkaale yàlla, amuñ ci lu toll ne xitmiir. inna alladina tad'una min dunihi walladina tad'una min dunihi la yamlikuna min xitmiir. kon kenn amu ci dara. lahu mulku samawati wal ard, moom nguurug asamaan ak suuf, moom borom bi lépp. jaam yi ay jaamam la, asamaan yi asamaanam, suuf si suufama, gàncax gàncaxama, jur bi bàyyi may moo ko moom luy naaw, moom luy dox, moom luy raam, lépp moo ko moom. ndax lépp ay mbindeefam la moom borom tabaaraka moo leen bind. kon nit ki daal di nangul loolu borom bi ne ko maa ngi gont di la nangul ne su ngóor gi moom sa ngóor, lépp yaa ko moom. gis nga tawxiid dëgg nit ki bala mu ko am lii daf koy nangu ba pare. xam nga ki nangu lii mënatut a bokkaale yàlla, ndax kat yàlla doo ko bokkaaleeg loo xam ne moom moo ko moom. loolu xel nanguwu ko. te ki wéetal yàlla dafa gëm ne lépp nguurug yàlla la, lépp yàllaa ko moom. kon nag ndaka la ñuy fobe loo xam ne yàllaa ko moom di ko booleeg yàlla? loolu xelluwul. yàlla kay moom lam yayoo mooy ñu jox ko cëram, loo xam ne nag borom bee ko moom ñu bañ koo tollooleeg yàlla. kon képp kuy bokkaale la ko yóbbee bokkaale ga mooy loolee muy bokkaale jàpp na ne loola yàlla moomu ko, te fekk nag loolee noonee yàllaa ko moom. ab jaamu bi yàlla la. bu dee nit la yàllaa ko bind, bu dee bant la yàllaa ko bind, bu dee suuf la yàllaa ko bind, bu dee lu man di doon yàllaa ko bind. jaamu bi yàlla lay bokkaaleeg yàlla. xam nga loolu tooñ mënu ko wees. kii wéetal yàlla nag moom day xëy seedeel yàlla ne ko moom lépp rek yaa ko moom. bu ngoonee mu seedeelaat ko ni ko lépp yaa ko moom. xam nga ki naan lépp yaa ko moom, kooku moom du bokkaale. kooku du bokkaale yàlla de, déedéet xalaatu ko sax. moo tax mu ne am say na wa am sal mulku lillah, lépp rek yàllaa ko moom. walhamdulillah, mbooleem xeeti cant yi yàllaa ko moom. yàlla mooy ci nga xam ne mooy ñu sant ko ci lépp, parce que lépp luy xéewal rek moo koy def. wa ma bikum min ni'matin fa min allah, lépp lu ngeen am ci xéewal nee na ci yàlla la jóge. kon nag moo yaayoo sant gu yaatu bi, lépp mooma ci lu baax moom. kon nguur ak lépp lu ñuy moom moo ko moom, lépp luy xéewal it moo ko defee nit ñi. kon moom moo yaayoo ñu sant ko sant goo xam ne mooy bi gën a mat. ne laa ilaha illa allah, amul kenn ku yaayoo dara ci ak jaamu ku dul yàlla. laa ilaha foofu da ngay dàq, illa allah da ngay saxal. looy dàq? lépp lu ñuy jaamu, lépp nag moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam bàyyima la, moo xam xeer la, moo xam nga ne laa ilaha dàq nga ko. amul dara lu ko yayoo. saxal illa allah ba mu des yàlla. maanaam kudul allah yeyoo woo dara ci jaamu, yeyoo woo ñu ñaan la, yeyoo woo ñu foppal yi di aj ci yow, yeyoo woo dara ci cëri yàlla yi, yeyoo woo dara yi ci jaamu yàlla.
loolu ab pas-pas la boo xam ne jullit bi da koy répété suba ak ngoon. gis nga kon ñaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax boo dee xool baat bi da ci répété wu lu bare moo tax foo fekk kuy bokkaale ñaari mbir rek am benn moom du jullit ab yéefar nit koo xam ne ci ab bokkaale kat la yeneen la gëm yurul yàlla wala muy ab jullit dafa sànk xamul luy am jullit xamul luy islam parce que bu xamoon l'islam lépp day saxal wéetal yàlla lépp day traité wéetal yàlla di dàq bokkaale kon ab jullit wërta mën a bokkaale bu ko dalee rek da koo xamul dafa réer moo ci dugal nit ba muy fob yeneen mbir di ko tolloole yàlla di ko jox cëri yàlla di ko jaamu waaye jullit bi xam luy l'islam du tollaleeg yàlla dara moo tax gis nga yonent bi ñu doon ñaan laa ilaha illa allah amul kenn ku yayoo dara ci jaam illa allah ku dul yàlla donc léegi nag xam nga dafa dàq saxal loolu mu dàq muy laa ilaha illa allah ak li mu saxal li mu dàq mooy laa ilaha amul lenn lu fi yayoo ak jaam li mu saxal mooy illa allah loolu mu saxal mu feddli ko ne wahdahu moom yàlla dong moo yayoo ak jaam lam dàq it mu feddli ko ne laa sharika la amul lenn loo xam ne des na ko ca bokkaale moom borom bi tabaraka kon feddli na dàq ga feddli na saxal ga la muy dàq mooy leneen lu ñuy jaamu feddli na ko ne laa sharika la amul lenn luñ ko fi bokkaale kon lenn luñ samp ne lii yor na cirub yàlla wala lii dañ koo war a jox li ñu war a jox yàlla ci jaamu yàlla mu dàqaat ko ne laa sharika la illallah gi mu waxoon mooy yàlla rek mooy ko yayoo mu saxalaat ko ne wahdahu kon lii day wane ni lu itteel yàlla la mooy wéetal yàlla gis nga ni mu koy saxale bokkaale gis nga ni mu koy dàqaat wéetal yàlla saxalaat mu daal di saxalaat lam tàmbalee woon muy am san mulku lillah walhamdulillah mu ne lahul mulk moom borom bi moomam nguur lépp lu ñuy moom rek borom bee ko moom walahul hamdu moom moo yaayoo lépp luy ak cant gis nga de ñaari baat yooyu da koy répété waat comme que moom lépp mooy joxe lépp kon it moom lañu war a sant ci lépp wa huwa ala kulli shay'in qadir te mooy ki man lépp moom lépp mooy ki man lépp mooy ki yeyoo sant lépp ñett yii ki wéetal yàlla da koy saxalal borom bi tabaraka gëm ko def nag li muy waral mooy bu ma gëmee ne yàllaa moom lépp kon yàlla dong lay jaam bu ma gëmee ne yàllaa may wërsëgal lépp luy xéewal kon moom lay sant bu ma gëmee ne it moo man lépp moo am kàttan ci lépp ma daal di daw jëm ci moom sama lépp ma joxaat ko di ko ñaan di ko yaakaar di ko ragal nangul ko wa huwa ala kulli shay'in qadir gis nga nag bi mu tàmbalee lii nga xam ne wéetal na borom bi dàq na lépp luy ak bokkaale saxal nguurug yàlla gi saxal ne mooy ki am kàttan mel na nag borom bi da nga la waaw léegi nag nee nga man dong maa fi nekk man maay sa borom maa am lépp kon ñaan ma jox la nga daal di tàmbalee ñaan ne rabbi yow borom as'aluka maa ngi lay ñaan xayra ma fi hadihi layla yépp yiw woo xam ne nekk na ci guddi gii xam nga lii ci ngoon nga koy jàng yépp yiw woo xam ne def nga ko ci guddi gii rek maa ngi la koy ñaan maanaam lépp lu baax loo xam ne danga ko jox ku baax moo xam wér gi yaram la moo xam alal la moo xam barke la moo xam lu man di doon lu baax rek looy joxe ci guddi gii rek borom bi nañ ma ci seen maa ngi la koy ñaan wa xayra ma baadaha ak yépp yiwu nekk ci ginnaaw guddi gii maanaam lépp lu baax looy jox sab jaam ci moo xam ci guddi tey gii wala la nekk ci ginnaawam maa ngi la koy ñaan da ngay jox sa jaam wërsëg maa ngi la koy ñaan da ngay jox sa jaam jàmm maa ngi la koy ñaan da ngay jox sa jaam wér-gu-yaram maa ngi la koy ñaan da ngay jox sa jaam xam-xam maa ngi la koy ñaan da ngay jox sa jaam barke maa ngi la koy ñaan yi lépp lu nit taxaw di ko ñaan rek ba yàlla di ko jox rek borom bi maa ngi la koy ñaan kon ñaan gu matale la wa a'udhu bika maa ngi muslu ci yow min sharri ma fi hadhihi layla ci yépp ay wu nekk ci guddi gii
wépp ay woo xam ne da nga ci musal sa jaam rek maa ngi la ciy muslu yow borom bi ayu feebar ayu accident ya ayu lakk ya ayu sàcc ya ak bandi ya ayu yeneen yi ay balaa yaag musiba yaag bët yaag cat yaag yooyu yëpp ay yu dul jeex guddi gi dafa bari ay yëpp ay yi ci nekk jinne yooyu tooñe yëpp maa ngi lay ci muslu baat bu lamboo la ayu seytaane yaag ayu ñaan ak ayu njabarkat yaag lépp képp ko amul ay ak loola lu man di doon rek maa ngi lay muslu ci ayam wa sharri ma baada ak ay lépp lu nekk ci ginnaaw guddi gi xoole ñaan gi dafa matale dëgg matale moo tax ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jara topp dafa jara jàng ba man ko di ko ñaane parce que da dul bàyyi dara te yàlla daf ko jox li ñuy tudde jawaami'ul kalim mooy wax ji tuuti lay wax ji làmboo loo xam ne bis boo ko doon firi man nga fay toog ay fan di ko firi te du jeex rabbi yow borom bi a'udhu bika min al kasal maa ngi musli ci yow ci ak tayel maanaam tayel ci def lu baax nit ki bëgg a julli tayel ba julliwul bëgg a jàng alquran tayel ba jàngul alquran bëgg a déglu xam-xam tayel ba dégluwu ko bëgg a dem ca jàkka ci tayel ba demul bëgg a doxu mbokk mu tayel ba defu ko bëgg a sarxe tayel ba defu ko lépp loo xam ne daal lu baax la maa ngi muslu ci tayel ba loola du ma dal parce que loolu boo dee xool nit ñi foofu rek la ñu rawante mooy ci bëgg-bëgg ak nag am cawarte ci def la nga bëgg am na ñoo xam ne dañ dul bëgg lu baax moom da bokkul ci seeni bëgg-bëgg ñooñu nag ñooy ñu gën a sori ña nga xam ne ay bëgg-bëgg yu bon la ñuy yor njaaloo la ñuy bëgg sàcc la ñuy bëgg agressé la ñuy bëgg fecc la ñuy bëgg ak yu mel noona am ñoo xam ne nag yàlla na toowu leen bëgg-bëgg yu bon yooyu am nañ ay bëgg-bëgg yu baax maanaam bëgg nañ di def lu baax toujours ndeysaan damaa bëgg a julli damaa bëgg a baax damaa bëgg a dëgg damaa bëgg a jàng damaa bëgg a def nii yooyu bëgg-bëgg yooyu lañ yor waaye seen jafe-jafe mooy dañuy tàyyeel ci def loolu ñu bëgg naa julli kat waaye tàyyeel naa bàyyi ba ci kanam naa ba far affaire bi raw ko kon lu kooku tàyyeel moo koy xañ yiw yi mooy tax ba du àgg ci garaat yu mag yi ka yàlla xéewalal dëgg nag ñaar yëpp la koy jox mooy day bëgg lu baax ba pare nag am sawarte ci jóg def ko kooku nag mooy ki nga xam ne mooy ki yàlla tawfiqal moo tax mu ne rabbi a'udhu bika min al kasal borom bi maa ngi musli ci yow ci tàyyeel wa su'il kibar ak mag ak mage maanaam ak mage yi jafe-jafe yi muy àndal mooy naaggaat wéradi yaat problème yi muy am xam nga ne ku mage lool sa âge mage lool bu yàggee dund gu naqari ngay dund ñi mage lool da ngay gis ndeysaan koo xam ne day dem ba duutu dox paralysé xel ma duutu ànd ak moom nga xam ne daanaka sax moom day dem ba daanaka sutura su xaweeku léeg-léeg da cay am ndax yeneen mbir yi te xew yëpp rabbi a'udhu bika raw yow borom bi maa ngi musli ci yow min adabin fi naar bugalum sawar bépp bugal muy amee ci sawara yow borom maa ngi ci musli wa azabin fi qabr ak bépp bugal muy am ci bàmmeel ñaari bugal yooyu ku ci yàlla musal na la fa man zuhziha anin naar wa udkhila al janna faqad faaz bugalum bàmmeel dafa metti torop wallahi kenn attanu ko te bugalum sawara ko raw ñaar yooyu nag dafa jaral muslu lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ci muslu lu bare daan ci muslu kon ñaan googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan ñaan bu ngoonee bu xëyee même ñaan gi lay daal di ñaanaat waaye fépp fu mu wax ne gont nañ def ci arab am say naa lay mooy firi gont nañ foofu da koy lay soppi baat boobu def fa lay firi xëy nañ mooy asbahna kon fee mu ne am say naa wa amsal mulku lillah gont nañ danaan foofa asbahna wa asbahal mulku lillah mooy xëy nañ ak nguuri xëy yàlla moom ko fi mu waxoon ne as'aluka xayra ma fi hadhihi layla maa ngi lay ñaan yiw wi nekk ci guddi gii comme que fee ci suba gi la danaam xayra ma fi hadha al yawm yiw wi nekk ci bëccëg bii mooy bis bi arab bëccëg beeg yooyu yow ma la koy tudde guddi gi mu koy tudde layla kon foofu maanaam ñaan gi bu dee ngoona da ngay wax gontu nañ bu dee xëy na da ngay wax xëy nañ kon ñaan googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def ci suba gi ak ngoon gi nañ ko takkoo ko defee daal di am yiw wu rëy wii nga xam ne moo ci nekk muy
loo xam ne ñaan gu matale subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا